abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu fàttalante waxtaanu sottante xalaat waxtaanu laayante biir jëm ci wàllu laab ak sell ak tàqalikook sobe ndax loolu itam léeg-léeg booy seetlu doomu aadama yi seeni dundin ak seen doxalin ak seeni jëfin da ngay gis ne am na ci ñoo xam ne danañ ci doxale noo xam ne am na lu ko gën wala am ñoo xam ne dañuy sikki sàkka xamuñu lii moo gën wala lee ci wàllu tuur ndox ak nan lañ ko war a defee ci wàllu ki koy def ci gan anam la ko war a defee muy dafa war a taxaw wala dafa war a yegg suuf ak nan lay jëfandikoo ndox ba mën a laab yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la bu amul ndox itam lu ko mën a remplacer ndax ci wàllu doomu aadama yi muy man muy sama moroom bari na ci ñoo xam ne dañuy fàtte ne diine doo ko sukkandiku ci teg naa waaye dañ koy sukkandiku ci texte am na ñoo xam ne nag duñ ko sukkandiku ci texte waaye ci teg naa nag mooy defe naa wala foog naa wala njortu naa nga xam ne lépp lu leen seen xel jox rek wala lépp lu jub ci seen xel rek jàpp nañ ne mooy dëgg donte dëppoowut ak la texte ba indi lépp itam lu juunu ci seen xel muy lu jubut ci seen xel jàpp nañ ne jubut donte dëppoowut ak la texte ba indi ne lii mooy li jubadi am ñoo xam ne itam jàpp nañ ne lu siiw rek loolooy dëgg waaw donte loolee siiw dëppoowut ak li nekk ci texte comme siiw na rek dañuy jàpp ne am na crédibilité am na gëdda boo xam ne la ca texte ba amu ko la ca texte ba amul gëdda booba moo tax nag yu mel noonu soo amee faaw ñuy fàttalante ndax diine moom li naan day tënku ci texte waaye du tënku ci teg naa mooy foog naa wala jortu naa wala yaakaar naa wala nee nañu muy li jub ci sa xel wala li siiw diine tënkuwul foofu moo tax ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay leeral ci wàllu tuur ndox mbokk yi maa ngi njëkk a ñëw ci wàllu tuur ndox ci ban anam la gëne ban anam nag mooy ci ban position ki koy def mu taxaw moo gën wala mu yegg suuf ndax am na yuñ ciy wax ba siiwal ko lool léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan taxaw di tuur ndox baaxul ndax ku koy def bu yowmal qiyaamee dañuy xëcc awraam ba ñu doon xale sax nañ ko daan déggee moo gënoon a xorom mu gën a reelu ndax dañ naan kuy taxaw di tuur ndox bu yowmal qiyaamee dañ koy yéegal ci gëléem xëcc awra bi taawi ko mu mel ne genre élastique taawi ko ba mu egg suuf yooyu yépp nag yu siiw la waaye amul cëslaay mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci texte bi dane laa yaxrumu tabawulul insaani qaa'ima lakin yusannu lahu an yatabawwala qaa'ida
nee na taxaw di tuur ndox araamul nekkul loo xam ne dañ ko tere araamal tere gu tar ba nga xam ne ku ko def ëllëg ay mbugal day tegu ci sa kaw wala daani yàlla yu metti wala sanction yu metti waaye dadi nag ku mën a egg suuf sooga tuur ndox de moo gën kon taxaw gi araamul waaye toog egg suuf di tuur ndox moo gën loolu itam am na cëslaay li mooy li qawli Aisha radiyallahu anha man xaddathakum anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yabuulu qaa'iman falaa tusaddiquuhu maa kaana yabuulu illaa qaa'ida. sayyidatuna Aisha radiyallahu anha bokkoon ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon doomu sayyidina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yonente bi dencoon ko ci ndaw jàngal ko lu bari ba daan wax naan xudu nisfa diinikum min hadihi al-humayra seen genn wàllu diine dee leen ko taataane ci soxna su xees si wala soxna su xonq si kon lu mu témoigner ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek mën nañu wax ne lu mu xam la lu mu maîtriser la bu doon ci tubaab la mën nañ ne elle parle en connaissance de cause. mu ne moom sayyidatuna Aïcha nee na képp ku ñëwati ci yéen di leen jaay xam-xam di leen jaayum njàng di leen jaay ne maa xam alquran wala sunna ba noppi nag mu leen di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na taxaw di tuur ndox nee na loolu képp ku leen ko wax ak lu mu jàng-jàng ak lu mu am xam-xam nee leen rek te xam ne la muy wax dëppoowut ak dëgg nee leen te xam ne la muy wax dëppoowut ak dëgg maanaam bu leen ko gëm rek bu leen ko gëm. sayyidatuna Aïcha loolu wax nee na képp ku leen wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na taxaw di tuur ndox nee na bu leen ko gëm ak lu mu jàng-jàng ak lu mu doon mag ak lu mu am daraja. ñu ne ko waaw foo ko teg mu ne fi ma ko teg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dund naa ak moom jaxasoo naa ak moom côtoyé naa ko waaye biir këram laa nekkoon ndax soxnaam laa waaye li ma dund ak moom yépp day sama bët mësul tegu ci moom mësuma koo gis benn yoon muy tuur ndox di taxaw waaw waaye ci li ma fekke day ci li ma fekke saa yu daan tuur ndox day yegg suuf. xadis boobu Tirmidi moo ko solo bi ko Tirmidi solo lu mu wax mu ne wa qaala huwa asaxu cheyin fi hada albaab wa saxaxahu al-Albani fi saxiixi sunani Tirmidi bi raqmi 11. Tirmidi nee na mboolem xadis yi ñëw ci bunt bi mboolem xadis yi ñëw di wax ci ban position la jullit bi war a jël ci buy tuur ndox nee na mboolem xadis yi ñëw ci buntu bii day xadis bii sayyidatuna Aïcha nettali moo ci gën a wér bii sayyidatuna Aïcha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuma koo gis muy taxaw di tuur ndox waaye saa yu daan tuur ndox rek day yegg suuf. xadis boobu Albani wéral na ko ci saxiixu sunan at-Tirmidi page 11. lan moo tax ñu gën a taamu yegg suuf gi ndax moom taxaw gi dafa araam wala bàkkaar da cee nekk wala lan loolu itam lu jara leeral la. mu ne wali annahu astaru lahu wa axfadu lahu min an yusibahu shay'un min rishaashi bawlihi wali annahu astaru lahu wa axfadu lahu min an yusibahu shay'un min rishaashi bawlihi nee na
li tax yegg suuf bi gën mooy ñaari avantage nekk na ci ndax ci ngay gën a mën a suturaale sa bopp waaw maanaam moo ëpp sutura yegg suuf di tuur ndox moo ëpp sutura ndax ki koy def dina mën a tuur ndox ba tàqalikook sobe si te awraam nekk lu suturlu loo xam ne du feeñ muy benn kon moo gën a ëpp sutura muy benn ñaareel bi itam ci ngay gën a mën a jekku sa bopp mën a fàggandiku sa bopp ba moytu sobe si bàyyi ko ci yow di tis di delluwaat di taq ci say yére wala muy taq ci saw yaram kon benn moo ëpp sutura waaye ci ngay gën a mën a jekkoo sa bopp ba moytu sobe si bàyyikoo ci yow nga xam ne lu bàyyikoo ci yow rek day daal di dal ci suuf te dara du ci tisaat di delluwaat di dal ci sa yaram wala sa yére nee na looloo tax ñu gën a taamu yegg suuf gi waaye ba léegi itam taxagul ñu ne taxaw gi dafa araam de déedéet mu ne waqad ruwiyat ar-ruxsatu fil bawli qa'iman bi sharti an ya'mana min tataayuri rishaashil bawli ala badanihi wa thawbi mu ne waaye nag yegg suuf gi li muy gën li muy baax taxul itam taxaw di tuur ndox nekk lu xaraam taxaw di tuur ndox nee na araamut waaye nag li muy dagan dañ ciy gàll charte waaw moo tax mu ne waqad ruwiyat ar-ruxsatu fil bawli qa'iman bi sharti an ya'mana min tataayuri rishaashil bawli ala badanihi wa thawbihi wa ya'mana min inkishaafi awrati kon taxaw di tuur ndox mën naa dagan na ci kaw ñaari charte yi ñu ne ko yan ak yan la mu ne su fekkee di nga mën a am vigilance nag mooy di nga mën a amuk teey ak bàyyi xel ba moytu sobe si bàyyi koo ci yow nga mën koo moytu ba du tis di delluwaat di taq sa yaram wala sa yére su fekkee mën ngaa moytu daal ba sobe si dara du ci delluwaat di tis di dellu di dal ci sa yaram wala sa yére muy benn ñaareel bi itam di nga mën a fàggandiku sa bopp suturaal sa bopp ba doo sàgganu ba sa awra du feeñ nee na su fekkee ñaari condition yi mën nga koo matal taxaw di tuur ndox day dagan kon su fekkee kii taxaw di tuur ndox mën naa moytu ba sobe si bàyyi ko ci moom du tis di delluwaat di dal ci yéreem wala yaramam beneen bi itam mën naa taxaw tuur ndox ba noppi suturaal boppam ba awraam du feeñ du sàgganu ñaar yi su ko mënee taxaw di tuur ndox mën naa dagan waaye su fekkee nag yow boo taxawee sobe si day tis di delluwaat sa yére wala sa yaram wala boo taxawee mën ngaa sàgganu ba sa awra ku ko wërta gis di ko gis su boobaa nag taxaw di tuur ndox day daal di xaraam waaw mu ne an umarin wa ibni umarin wa zayd ibni thabit radiyallahu anhum lima rawahu al-bukhari wa muslim an hudayfa radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu ataa subatata qawmin fa baala qaa'ima waaw mu ne jële nañ ci Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ak ibnu Umar muy Abdullah ibnu Umar ak Zayd ibn Thabit ñoom ñëpp radiyallahu anhum jële nañ ci ñoom luy wane loolu te li koy dëggal mooy Bukhari ak Muslim am na xadis bu ñu soloo jële ko ci Xudayfa radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xudayfa moo ñuy nettali kon day mel ne lii moo ko fekke wala moo ko gis wala moo ko dégg. Xudayfa moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa dem ci benn dëkk, xam naa dafa gane ji woon. bi mu demee ca dëkk ba mu dem ba soxla boppam, soxlaa tuur ndox. keroog ba muy tuur ndox dafa dem ba ca sën ba. sën mooy fa ñuy tuur mbalit. waaye Xudayfa nee na keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tuur ndox dafa taxawoon. dafa taxawoon mooy annahu ata subaatata qawmin. subaatata mooy sën ba ñuy tuur mbalit rek, moo tax mu ne annahu ata subaatata qawmin fa baala qaa'ima. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa dem ci benn dëkk ba yàlla dogal mu soxla boppam, mu bëgg a tuur ndox, amul fenn fu mu mën a tuure ndox fu dul ca sën ba. Xudayfa nee na keroog ba muy tuur ndox dafa taxawoon. kon day mel na mbir maa ngi bëgg a indi paradoxe wala contradiction wala incohérence, ndax su fekkee dañoo indi woon benn xadis sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne képp ku la wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa taxaw di tuur ndox bul ko gëm. Xudayfa ñëwaat fii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa dem ci benn dëkk bëgg a tuur ndox dem ca sën ba waaye dafa taxaw. kon day mel ne Xudayfa nettali na loo xam ne day waroo ak li sayyidatuna Aïcha nettali. waaw kon loolu nuñ koy jàngate nag? mu ne wala munaafaata baynahu wa bayna xadiisi Aïcha radiyallahu anha lixtimaali an yakuna annabiyu sallallahu alayhi wa sallam faala dalika li kawnihi fi mawdicin laa yatamakkanu fiihi min aljuluus aw faalahu liyubayyina linnaasi anna albawla qaa'iman laysa bi xaraam. loolu niñ ko mën a leerale, ni ñu mën a départager Xudayfa ak Aïcha mooy su fekkee Aïcha radiyallahu anha dana yonent bi salaam musta taxaw di tuur ndox, Xudayfa ne gis naa ko mu taxaw di tuur ndox. soo leen bëggee départager ci anam gu maandu danga naan xëy na yonent bi sallallahu alayhi wasallam li taxoon ba muy tuur ndox mu taxaw ca dëkk boobu mu demoon mooy dadi bërëb ba moo laajul yegg suuf ndax xëy na mën naa am dafa nekk bërëb boo xam ne su yeggee suuf mën naa am sobe taq ko wala yéreem tilim, wala mën naa am dara lor ko fa ci luy màtte wala luy gaañe comme lu mel ne jiit wala jaan wala yu mel noonu. ngir moytu lor jooju nag mu obligé taxaw tuur ndox. da koo def ngir ngànt, ngir lor, ngir contrainte. beneen bi itam mooy man nga foog ne itam xëy na dafa taxaw tuur ndox ngir jàngale, mu nekk benn geste pédagogique, nekk njàngale, benn méthode pédagogique jàngale di wane ni rek donte yegg suuf di tuur ndox moo gën, waaye taxaw di tuur ndox itam araamut. def ñaar yépp nga xam ne kon day fexe ba li muy yegg suuf di tuur ndox moo ëpp, ñu xam ne yegg suuf gee gën, waaye mu taxaw donte benn yoon la wala ñaar yoon yu néew mu taxaw tuur ndox ñu gis ko ngir mu jàngale ne taxaw di tuur ndox donte jubul ci xelu nit ñi, waaye itam daa gënul rek waaye taxul nag mu egg ci xaraam. kon ñaari hypothèse yi ngay teg. kon soo bëggee départager sayyidatuna Aïcha ak Xudayfa da ngay teg ñaari hypothèse. da nga naan soit li taxoon mu taxaw di tuur ndox mooy bërëb baa ko laajut, ndax xëy na mën naa am su yeggoon suuf mën naa am lu ko tilimal, ndax foofu ab sën la, mbalit ma mën naa am lu ko topp loo xam ne bu taqee ci yéram da koy tilimal wala mu sobeel ko, wala kon xëy na am lu ko fa lor ci luy màtte wala lu mel ne jaan wala jiit wala yu mel noonu. tegal hypothèse boobu. wala nga teg hypothèse xëy na da koo def ngir jàngale, ngir ne kat di leen wan ne
donte li may yegg suuf di tuur ndox moo ëpp loola li ma ci jublu woon mooy dama leen di jàngal ne yegg suuf gi moo gën waaye tey nag damay taxaw ngir wan leen ne donte yegg suuf moo gën waaye taxaw bi itam taxul mu araam dagan na wa dalika laa yunaafi an al asla ma dakarathu Aisha radiyallahu anha min bawlihi sallallahu alayhi wa sallam qaa'ida wa annahu sunnatun laa waajibun yaxrumu xilaafu mu jaaraat ci mu ne wa dalika laa yunaafi an al asla ma dakarathu Aishatu radiyallahu anha min bawlihi sallallahu alayhi wa sallam qaa'ida wa annahu sunnatun laa waajibun yaxrumu xilaafu wallahu aalam. mu ne itam waaye loolu yëpp téewul ne rek daal li nga xam ne mooy cosaan maanaam li nga xam ne mooy li gën nga xam ne moom lañ gën a taamu nga xam ne ku amul benn ngànt képp ku am pexe daal nga def ko moo gën nga xam ne daal soo demee bay wàccoog loolu bay waroog loolu rek day fekk nga ñàkk pexe nga am ngànt loolu mooy lan li gën li nga xam ne mooy cosaan nga xam ne moo gën nga xam ne ku ñàkkut pexe nga def ko moo gën mooy lan mooy yegg suuf di tuur ndox yegg suuf daal moo gën waaw moo gën de nga xam ne saa yooy taxaw na fekk rek daa am ngàntul su fekkee bërëb ba laajul yegg suuf ndax boo yeggee suuf mën naa am sobe topp la fa wala tilim wala kon xëy na dara mën na la faa màtt su boobaa mën ngaa taxaw ta fexe nag ñaar yi nga bàyyi ko xel fexe ba bu dara tisaat di dellu ci sa ay yére bu dara tisaat di dellu ci sa yére wala sa yaram waaye itam bul sàgganu ba sa awra di feeñ loolu lu jara bàyyi xel la waaw baneen ngànt yi tam mën naa muy lan ci wàllu yaram maanaam léeg-léeg nit ki mën nañ ko may mu taxaw di tuur ndox ci kaw su fekkee dafa am lu mel ne góom wala taab wala blessure wala benn neewi wala rëq-rëq boo xam ne dëgg-dëgg su yeggee suuf day gaañu ci góom ba day metti lool wala taab ba wala neewi ba wala rëq-rëq ba su boobaa itam mën naa taxaw di tuur ndox waaw waaye itam ñu leeral ne suñ ne yegg suuf di tuur ndox moo gën waxuñ ne farata la de waxuñ ne dafa war ba nga xam ne soo ko defut danga ci am bàkkaar déedéet waaye dafa nekk sunna bu gën sunna bu ñu sopp yegg suuf gi nga xam ne soo ko defee daal def nga li gën def nga li ëpp tuyaaba waaye soo ko bàyyee nag du àgg ci benn degré de gravité bu nga xam ne dañ la ciy bindal bàkkaar loolu itam lu jara bàyyi xel la beneen bi itam mooy su fekkee jigéen la nag moom ala kulli xaalin kooku moom yegg suuf di tuur ndox moo gën ci moom ndax benn jigéen moom ay cëram bindoo na noo xam ne ngir mu taxaw di tuur ndox ba noppi mucc ci sobe si di delluwaat ci yéreem wala yaramam yombut jigéen itam ay cëram bindoo na noo xam ne ngir mu taxaw di tuur ndox te du sàgganu xaw tuut ma ne munta nekk waaw jigéen ay cëram moo bindoo noo xam ne pour mu taxaw di tuur ndox ba noppi moytu ñaar yi ñuy bañ muy lan moytu sobe si di taqaat ci yaramam wala yéreem waxuma munta nekk waaye kon jafe na lool de wala jigéen di taxaw di tuur ndox ba noppi mën a moytu sàgganu xam naa de doomu aadama bari na pexe waaye kon jafe na lool kon looloo tax daal wax dëgg yàlla taxaw di tuur ndox moom fu muy dagane ci jigéen du yomb kon lii ñuy wax naan toog bee gën waaye taxaw dagan na
loolu dagan googu mi ngi jëm ci góor waaye jigéen moom cëram moo bindoo noo xam ne bu taxawee di tuur ndox rek ñaar yi yépp benn pour mu mucc ci du yomb soit sobe si dina ko taqaat ci yaram wala yéreem wala mu sàgganu wala sax mu boole def ñaar yi yépp nag moo ngoo kon loolu itam lu jara bàyyi xel la mbokk yi ki tuur ndox itam bu tuuree ndox ba noppi dafa war a laab gi mooy lan na jël loxoom dawal ko ci awraam muy commencé ko fa awra ba cosaanoo mu dawal ba ci bopp awra bi mu wiccax ko muy def ko benn yoon def ko ñaar def ko ñett kon day mel ne luy maase luy jël ñaari baaraamam yi mu teg ko ci awraam mel ne lu koy maase maanaam daal di koy commencé fa awra ba cosaanoo fa awra ba saxe dawal ba ci bopp awra bi mu wiccax sobey dañ mu def ko benn yoon defaat ko ñaari yoon defaat ko ñetti yoon def ko ba mat trois fois bu wiccaxee mu soog a jël ndox daal di raxas bopp awraam sobe si daal di dañ su fekkee itam bërëb bi mu nekk amul ndox day jël lu mel ni xeer waaw bu ko defee nit ki su tuuree ndox ba noppi mu daal di maase awraam ñetti yoon bu ne day maase commencé ci awra bi fi mu saxee ba ca bopp ba dawal ci ñaari baaramam ba ca bopp ba mu daal di wiccax defaat ko wiccax ba muy ñetti yoon su ko defee mu daal di jël lu mel ne ñetti xeer jël benn xeer teg ko ci fi sobe bi doon génne xeer wi naan sobe si li desoon ki sobe si ba mu jeex mu jëlaat beneen xeer tegaat mu naan jëlaat beneen xeer dañuy wax ne soo ci tegee benn xeer teg bu ñaareel teg bu ñetteel troisième bi nga ko ci tegee dara taqut dara tooyut nga xam ne sobe si dañ na waaye su fekkee itam teg nga ci lu mat ñetti xeer teewut muy génn ba léegi da ngay continuer waa di teg yeneen ba keroog mu leer la ne sobe si nag jeex na tàkk loolu mooy ku amul ndox noonu lay def loolu itam lu jara bàyyi xel la mbokk yi kon loolu ñu doon wax moom dëgg-dëgg lu mat a seetaat la muy ba ñu doon xale ñu naan kuy tuur ndox taxaw bu yowmal qiyaamee dañuy xëcc awraam taw wi ko mu mel ni élastique ba ci suuf bu ko defee tabarkàlla buñ ko xëccee ba ca suuf ñu ne ko faaw nga tuur ndox wala ñu yéegal ko ci gëléem taw wi awra bi ba ci suuf yooyu moom waxi xale la woon rek waaye amul cosaan ndax lan taxaw di tuur ndox dafa araamul bañ ciy tege mbugal moomu dafa araamul ci góor waaw waaye mbokk yi ñu bàyyi xel ne sàggan ci tuur ndox mbokk yi am na ñoo xam ne ay boroomi kër lañ toog seeni doom wër leen seeni sët seeni sëtaat seeni jarbaat ñu bëgg a tuur ndox da ngay gis ñu làqatu rek ci benn miir tuur ndox wala ñu jékki-jékki rek dugg ca toilette ba wala wurmbal ba wala wanag ba daal di tuur ndox te yàlla xam ne du ñu yóbbaale ndox dem rek sotti ba mu jeex tàkk ñu tëjaat seen tubay génnaat sotti ba mu jeex tàkk ñu takkaat seen sër solaat seen pantalon wala seen caaya wala seen baa wala seen jupe génnaat loolu bëri na lool ñu koy def bu ko defee nga koy def sa doom di ko gis sa jarbaat di ko gis say sët di ko gis kon dañuy jàpp ne tuur ndox moom kenn waru cee yóbbaale ndox nit daal buy tuur ndox daal na fexe ba ndox mi génn ba jeex tàkk urine yi génn ba jeex tàkk waaye wërta raxas boppam wërta laabal boppam loolu boo koy def ci kanamu xale yaa ngay yàq xale yi kon kër yi nay am satala di ami ndox waaw yi ñuy def jël benn soo mooy li ngeen di wax benn siwo wala benn paan wala benn gutt yooyu nga xam ne ay 20 litres yooyu nga dagg ko def ci ndox di ko teg ci toilette wërta manqué ndox toilette douche yi cabinet yi toilette yeeg yooyu waay wërta manqué ndox jëlal soo li ngeen di wax siwo wala paan wala benn bidon 20 litres yi nga dagg ko def ca ndox teg ko ca biir toilette ba nga xam ne ku dugg moo xam day day dem ginnaaw kër wala day tuur ndox mu mën a am lu mu laabale boppam ku dem ginnaaw kër ba noppi jël ndox raxas ay cëram ba mu set ku tuur ndox ba noppi mën a raxas ay cëram ba mu set waaye kër goo xam ne
toilette yi amul ndox mag ña sax bu ñu tuur ndox dañuy dem ba ca ginnaaw kër ga dem ba ca sën ba dem ba ca làqatu rek jàddu koñ daal di tuur ndox noonu rek jógaat dem sa yoon mag mi sax booy génn da ngaa war a yor sa bouteille bu ndaw sa guttu bu ndaw a ndaw am na génn góor damaa toog ak moom ba si yàgg mu ne dafa fa bëgg a tuur ndox waaw xaar damay tuur ndox ma ne ko waaw doo xaar ñu indi la ndox doo yónni sa doom yi ak sa sët yi ñu indi la ndox mu ne man de bu ma tuuree ndox ba noppi ci suuf si rek laay baramu ci suuf si rek laay baramu waaw kon loola itam ma ne ceel rek xam ne ginnaaw doon na mag ba toll fii moom boo ko koy wax itam daanaka du xam kooku nag dëgg-dëgg ay doomam yi nga xam ne ñoo yarondoog moom ci kër ak i sëtam ak i goroom ak i jarbaatam ak yooyu ñoom dañuy jàpp ne loolooy dëgg ku ci yàlla dimbaliwul noonu ngay màggaale boo demee ba samp kër nga daal di continuer réer googu kon mbokk yi loolu itam lu jar a bàyyi xel la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku na ci lool ci sàggane laab googu nit ki war a laab su tuuree ndox ba noppi ndax lenn am na lu Buxaari yi solo Muslim solo ko jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam marra nabiyu sallallahu alayhi wasallam bi xaa'itin min xiitaani almadina aw makka min xiitaani almadina aw makka fa samica sawta insaanayni yucadabaani fi qubuurihima fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wasallam yucadabaani wa maa yucadabaani fi kabiirin waaw thumma qaal balaa kaana axaduhuma laa yastatiru min bawlihi wa kaana al aaxaru yamshi binnamima kon mbokk yi lii lu jara bàyyi xel la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Ibnu Abbas mu nekk ca saxiixul Buxaari ak Muslim dañuy wax ne yonent bi sallam benn bis dafay masa doxantu ci Màkka wala Madina di dox ba si yàgg mu yem ci ay armeel foo xam ne ay sëg la waaye keroog de ba mu rombee ci armeel ya la fa xew doy na waar lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mayoon na ko muy dégg kàddu yi ci bàmmeel yi ñi ñu mbugal ñuy yuuxoo yépp da koy dégg ba mu rombee ci bàmmeel mu ne ñaar ñii de ñu ngi leen di mbugal de waaw mu ne ñu ne ko waaw lu ñu def mu ne kenn ki day li waral ñu koy mbugal mooy bi muy dund bu daan tuur ndox daawul laabal boppam waaw muy benn day tuur ndox rek dem yoonam du jëfandikoo ndox ba setal boppam raxas awraam ba mu set waaw da daan tuur ndox benn du raxas awraam ba mu set sobe si di toqaat ci ay yéreem wala buy tuur ndox day tuur ndox sobe si di tis bu tisee di delluwaat ci yéreem wala yaramam kon di tuur ndox ba noppi te raxasoo sa awra ba mu set wala bu fekkee amoo ndox jëloo ay xeer laabal sa bopp ba mu set xanaa tuur ndox rek dugalaat sa awra sobe si di taq sa yére wala sa yaram wala ngay tuur ndox muy tis di taqaat sa yére wala sa yaram day waral mbugalu bàmmeel ñaareel bi itam mooy keneen ki da doon rambaaj waaw rambaaj nag mooy di jaxase nit ñi rek waaw di jaxase doom ak baay doom ak yaay jëkkër ak jabar mag ak rakk ay xarit ay dëkkandoo ñu bokk daayira ñu bokk liggéeyukaay ñu bokk association ñu bokk kuréel yu mel noonu ngay wax lu leen di jaxase loolu day waral mbugalu bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu waxaat loo xam ne Tabaraani moo ko soloo ak daaru Qutni jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi salaam nee na inna aamata adaabi alqabri min albawli fatanazzahu anhu nee na li ëpp ci liy waral mbugalu bàmmeel mooy di tuur ndox ba noppi di sàggan ba da nga war a laabe doo laabe noonu nee na li ëpp li gën a mën a waral li gën a mën a provoquer mbugalu bàmmeel mooy di tuur ndox ba noppi di sàggan ba ni nga war a laabe doo laabe noonu muy di tuur ndox
tuur ndox ba eggal rek tëjaat sa tubéy wala takkaat sa sér wala sa jupe xëccaat sa jupe doo jëfandikoo ndox laabal sa awra wala di tuur ndox muy tis di dalaat say tànk say yaram say yére nee na lii bokk na ci li gën a mën a provoquer mbugal bàmmeel kon nag ngir yàlla nga la yéen ku ci tuurati ndox na jël tempsam ba mu mat sëkk. tuur ndox dañ koy jox temps ba mu mat sëkk bul ko yàkkamti toogal nga tuur ndox boo tuuree ndox nga toog ba sobe si siit ba jeex tàkk boo noppee nga jël ndox raxas sa awra boo amul ndox nga jëfandikoo xeer kon mbokk yi tabaarakallaahu lii mooy li nga xam ne dañ ne woon nañ ko indi ci bunt bi xam naa lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lu ci mel na ne ki suñu xam-xam bu gàtt la rek wala suñu xel mu lompañ ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ ya di gën a yaatoo jàngeen jëf aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh